C'est le Petit Galet All Stars saison 2. TCL par Homo Group. C'est le Petit Galet All Stars saison 2. TCL par Homo Group. TCL par Homo Group. Ah, en plus elle est très légère.
Samba Salaiva Malik Tabara Samba Salaiva Yubuko Ana sereri Hey séeréer du ngeen taxaw doxal képp kuy séeréer lu ngeen taxaw naafiyo ñu dem ci séeréer yi ñu dem ci séeréer yi ñu dem ci séeréer yi wal ma ñaga borom Paris ñu dem ci séeréer yi wal ma jóg koro borom Italie ñu dem ci séeréer yi xale yi petit gàlle ñu dem ci añaaja doxal añaaja doxal añaaja yow doxal añaaja yow doxal añaaja yow doxal uratatatakit waa Khadija lii lan la macha allah. waa Omar Fouta lii lan la. Aba ñii seen yaram dafa tàng. gars yi mayaat leen ma ko. mais ay waay fa san da nga bëgg a dem. yóbbu leen ma waay. ayca. damay wane ne sama yaay alxuraan la. balaa ñuy dem tàccul leen ma orchestre bi bu baax a baax. kenn du ñoom mais Aba xale yi def nañ fi ambiance. le maximum de tàcc pour orchestre bi bu baax a baax. ayca ki nga xam ni mooy ndaxte ak Bintu ma laaj tonton Pidecol naka nga gisee ñaari xale yi. Écoutez, Ndaxte et Bintu, félicitations. Je crois que l'avenir de la musique sénégalaise est belle. Donc, je vais juste encourager les gens. Allez vous faire vos vaccins. Parce que vous voulez voir quand Bintu et Ndaxte seront de grands stars. Faites vos vaccins et portez toujours vos masques. Félicitations Ndaxte et Bintu. Aïcha, merci beaucoup. Tonton Pidecol, dama yaakaaroon ni tey tonton Pidecol laay laaj ak tonton Keba mais dama gis ku doon am bi xale yi di way yaa ngi gis li ma gis dama gis benn tonton bu agité waaw gis benn tonton bu nekk ci biir son bi ma ni faaw ma laaj tonton boobu naka la gisee xale yi tonton Boy Nder lan nga wax ci xale yi. Non, je suis sincèrement séduit quoi. Franchement dama kontaan et puis waa Sénégal musique ñu ngi agiré bu baax. Sénégal Musique, c'est l'orchestre qui est derrière. Ah, merci beaucoup. Tàccu leen bu baax a baax gunge nañ ku ne waa Sénégal Musique. Super. ayca bul demagum taxawal ci tonton hip hop tonton Burundi moom tamit sentir na xale yi bu baax a baax naka nga gisee xale yi Bintu ak Ndaxte. waaw ni ko Pidecol waxee léegi rek génération bii nii c'est une fierté pour nous parce que gis nañ ne. Elles ont réussi, en tout cas cette génération a réussi à relever le niveau. Parce que boo leen déggee ça fait 2 ans defuñu seen petit gallé waaye bu ñu ñëwaatee dafa mel ne voix yi dafa gën a ñor
dañoo gën a comprendre musique dañoo gën a xam lan mooy musique et loolu c'est une grande fierté félicitations à ces enfants-là. merci beaucoup tonton Gunman Roman tonton Kebs naka nga gisee xale yi. Ama mon fils xanaa jommi rek non parce que man daan naa ko seetaan sama kër mais lii c'est pas évident quoi wax dëgg yàlla te c'était ay xale yu jigéen yu ndaw ah des fois ñu jox la tuuti ci biir way bi da nga ci sentir yenn côté yi Thione Seck je te jure da ngay sentir yenn saa mooy modal Pape modal Moustapha ak ñi njëkk a way donc et puis maa ngi gis Ngoné boobu ba léegi toogul te Ngoné wax dëgg yàlla man xamuma ko muy yëngu mais xam naa ne xol bay sedd parce que nag liggéey bi dafa am solo tey nag liggéey bu difficile la nekk ñoom liggéey bu difficile boo xam ne patience la compréhension ak volonté et courage vraiment encore une fois ñoom ñaari suñu doom yi merci beaucoup et vraiment bravo xam naa daal bu fekkee ne kenn bañu ko yaakaar naa ne Thione Seck fu mu tëdd na war na kontaan parce que lii c'est vrai que yéen a ngi ko def pour initier ko bu ko Abba Samira ak waa TFM ak Prince ak à travers Ngoné Ibou ou Ndiaga mais yéen a ngi ko defal Sénégalais yi yéen a ngi ko defal ñëpp ñuy seetaan yéen a ngi ko defal képp koo xam ne rek da ngaa soppoon Thione Seck vraiment merci beaucoup.